moccate yal na yàlla mottali yal na la fi yàlla bàyyi ba nga yeggalee sa sago maanaam mébét bi nga am ci Sénégal nii point yi nga souligné lenn daal moo ma ci jaaxal xam naa dina métti lool xaw ma nag ban dëkk mooy jàll ci Afrique waaye Sénégal moom am nañu yaakaar ne ci kattanu yàlla ak ndimbalam non ragal naa ne point yi sa waay souligné bu nekkee jàll na moom ñun dinañ gis suñu bopp te aduna yi dinañu gis léegi nag coow li mooy ñun population sénégalaise bi est-ce que pare nañ pour maanaam rupture yu mel nii ñu affronter ko maanaam yu immédiat yi yoo xam ne ni maanaam est-ce que ñun préparé nañ ñu togg nañ ñu ci changement yi ma gis Seydina Ousmane souligné ne maanaam moo war a am ci fan yi ñu ñëw est-ce que ñun maanaam population bi est-ce que pare nañ pour accompagner nguur gi est-ce que tàggat nañ ñu parce que lii ma gis nii Europe yëngu na de Asie yëngu na de parce que xam nañ ne Sénégal a ngi nekk ci voie boo xam ne poccate ku la nar moom poccate yal na yàlla mottali